بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci àjjuma ji di ñaan yàlla defal ñu tawfiix defal leen ñuy waxtee lu am solo ci ab jullit loolu su wéree ci toujours mën naa considérer boppam comme ab jullit te mooy mu am pas bu wér mu am pas bu wér ci borom subhanahu wa taala pas yooyu nag dafa bokk la ca gën a fés mooy mu gëm ne borom bi subhanahu wa taala moom képp mooy ki nga xamee ni mooy xam li xewagu maanaam ilmul gayb dañoo toll ci jamono jooju wala société boo xam ne toujours ay nit dañ koy jóg di woote woo ne ñoo man dara wala ñoo xam dara wala ñooy lijjanti problème nit ñi kooku nag ku xam diine du ko d'accord da nga xam ne ñooñu li ñu wax seen soxlaay bopp lañ bëgg a faj ci nit ñi kon ki mënta lijjanti sa bopp te nit ñi yëguñu ko kooku su ne laa mën naa lijjanti sëñ bi soo ko gëmee xam nga ne daf lay nax te ci wàll yooyu rek la ñuy jaaye ci ay rabat ay jinne ay caaxaan di gëmloo nit ñi ne xam nañ lu amu ko wala mën nañ laa def nangam ba jàpp nga ne lépp looy yëngu sax bala nga jaare dara dem ca ñoom ñu waxal lañ lay wax digal lañ lay digal ay sara di la di la dox loo nga di ko def jàpp ne lii mooy tax sa lii nga bëgg am te fekk déet na ko yàlla namme rek lay am moo tax yàlla jaleeral naan qul laa ya'lam man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah yàlla daa bokk ci ay mbiram mu xamal kenn loo xam ne fii daf koo jagoo ne asamaan la fa nekk ci ay malaayika la ñuy bari bari suuf li fa nekk ci ay nit ak ay jinne ak ay rab bu kenn xamul nu mu toll lépp bi yàlla rek ko xam yàlla nee na képp ci ñoom ku la mën a wax lay xew suba ku dul borom bi subhaanahu wa taala nee na illa allah bal sax amul kenn ku ci mën a xam sax kañ ngay faatu ak kañ ngay dee kon li aj sa bopp nga xam ne moo la gën a jege mënoo koo xam li yàlla di def ci keneen boolewule ca ndax yàlla bi mu bind asamaan defu la comme témoin ba nga xam bi mu bind suuf tamit defu la comme témoin bi mu bind doomu aadama defu la comme témoin bi mu lay bind sax yow sa jëm boppam amoo ci choix amul kenn ci ñun ku amoon choix ñàkk a jur kon mënoo sa bopp dara kooku su ne laa mën na ci say mbir dara su ko gëmee yow la neex kon ñàkk gëm gi mooy pas-pas bu leer dafa am te yàlla itam ne wa indahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa hu mafatihul ghayb yi nga xamee ne yàlla ne muy kenn ku ca ruuma daal lenn wala du am xelam yaatu wala mu rafet ba mën taa njort wala séntu ca daal ndax yàlla bi mu bindee Adama alayhi salaam dafa digal
malaayka yi ñu sujootal aadama sujoot boo xam ne si sujootu teral la ak sujootu war na waaye sujootu jaamu yàlla malaayka yi itam loolu xaw leen a jaaxal waaye def na ne leen borom bi subhanahu wa taala digal ndax bi mu ne leen dañuy bind doomu aadama sax am nañ ci ab xalaat ndax doomu aadama moom ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun est-ce que da ngay indi doomu aadama ci kaw suuf mu nekk fi di yàq di rey di bokkaale borom ñu malaayka yi nga xamee ne bind nga ñu mënuñu laa sax mooy buñ ko bëggoon yàlla waaw loolu lépp de li ngeen wax ngeen diwu ko waaye nag am na la neen lu man loo xam ne si mënu leen ko yéen comme malaayka ndax ku nekk nañ la bind bi mu leen waxee loolu bi ñu ko mën a laaj leen loo xam ne si xamuñu ko mu laaj ko Adama xam ko mu xamal ko wa allama Adama asmaa kullaha summa aradahum ala al-malaa'ika wa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin qaaluu laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa kay ay la yow xamuñu kon léegi yàlla waxoon a'lamu inni a'lamu maa laa ta'lamuun mu leen laajee lii kon ñi lañ xamul nangu nañ ne xamuñu ko te yàlla daf koo xamal Adam alayhi salaam te ñoom xamuñu ko kon loolu ñoom rek ne tam nañu xaw ma am na loolu yàlla xamal ñii loo xam ne te ñoom xamuñu ko malgré que ay malaayika yàlla itam xamal ne li gën a nit ñi gën a yaakaar ne li ñoo xam lu xew muy jinne su rek jinne day jàpp ne jinne daa xam lu nit xam te jinne maag yow a yem ci doomu aadama du moom doomu aadama yem ci kaw suuf yàlla ko bind wàccee dafay ne rek yàlla def seen suñ diggante ak ñoom benn baaraat mënuñoo gisañ wala ñoom ñu ngi ñuy gis waaye ñun mënuñu leen a gis ñoom ñu ngi ñuy gis waaye mënuñu leen a gis waaye loolu nag tekkiwut na ñun te ñoom dañoo xam luñ xamul li ñu yàlla digal moom la leen yàlla digal ni yàlla yónnee saafaraam ci nit ñi noonu la yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam ci jinne yi am na ci ñoom ay jullit am na ci ñoom ay leneen lu nit doon rek jinne doon na nekk nañ ay jullit nekk leneen kon jinne yooyu nga xam ne ñoom la nit ñi gën a am yaakaar ci ne ñoom dañoo xam ba ñuy woote ak maama nag ñooñu ay buxaaba toujours dañuy gëm loolu ñu ne dañoo lëkkaloo jinne naam ay jinne lañu lëkkaloo ay seytaane ay shayatin loolu dëgg la ay jinne lañu lëkkaloo ndax ak njabar ci seytaane la jóge wattaba'u maa tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walaakinna ash-shayaatina kafaru yu'allimuuna an-naasa as-sihr maanaam seytaane ñoom ñoo weddi di jàngal nit ñi ak njabar shayatin yooyu nag ay jinne lañu wala bokk ñenn ci jinne yi la du ñëpp kon jinne yi ñoom nit ñeeyam rek ay julli lañu te ay jeefara ni te ay lépp benn façon wala gëm-gëm bu nit gëm rek ña nga ca ñoom muy julli rek kaafi rek laneen kon jinne yooyu nga xam ne nit ñi dañoo gëmoon ne dañoo xam lu xew ndekete mbir mën naa xew ba paase sax na ñoom duñ ko xam yàlla joxe ci preuve ci alquran ku nga xam ne yonte yàlla Suleymaan yàlla daf ko joxoon ak nguur joxoon nubuwa wa warisa Suleymaanu Daawud yàlla tàggataloon ko jinne yi ak ngelaw leeg yépp rek saxarnaa lahu riiha tajrii bi amrihi ruxaa'an haysu asaaba wa shayaatiin kulla bannaa'in wa gawwaas mooy jinne yeeg ñépp rek ñu koy liggéeyal moom
yonent yàlla Suleymaan yonent yàlla Suleymaan bi mu demee ba jinne yi nekkoon ay soldaaram di ko tabaxal di ko liggéeyal te loolu kat ci noteelu yàlla ndax yàlla leen forcé woon ci loolu ñu koy def sañu ñu koo bañ wa man yazigh minhum an amrinaa nuziqhu min azaabi sa'iir ya'maluuna lahu maa yashaa'u min maxaariba wa tamaasiila wa jifaanin kal jawaab loolu lépp di ko doon def waaye bi nga xamee ne yonent yàlla Suleymaan faatu na bi mu faatoo fekk ko mu toog ci jàkka ji nekk ci mimbar bi toog bi mu faatoo dafa ñaan yàlla su faatoo jinne yi bañ koo yëg mi ngi toog ci mimbar bi ci banc bi mu toog yet bi mu yor moom la def sandit yet bi mu daa yor ci la def sandiku faatu toog noonu ci banc bi jinne yaa ngi koy romb jàkka ji dama ko dikk jàpp na ne mi ngi toog rek dafa faatu na bu yàgg ngir yàlla am lu mu doon wane ci wane ne ñii li ñu gëm ci moom amul luñ ko xamee bant bi mu sampoon yor ko moo dem ba max gi lekk ko moo dem ba max gi lekk ko bu ko max gi lekkee day daal di daanu bant bi wadd moo ko téye woon mu doog a daanu ci lañu xam ne ci la jinne yi doog rëcc nag doog a am fitu kenn ku ne dem fa la neex tasaaroo kon loolu xam nga diggante bi mu faatoo toog dem ba max gi lekk bant bi diggante boobu am diggante la te loolu lépp teewut ku ne yaa nga nekkoon ca lañu doon liggéeyloo kenn amul sax courage ñëw ci jàkka yi xool ba xam waa kii ba mu fi toogee kat yàgg na lu xew amuñ ko woon ndax yàlla wax ne falammaa qadaynaa alayhi al-mawta maa dallahum alaa mawtihi illaa daabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi falammaa xarra tabayyana al-jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba maa labisuu fil 'adaabi al-muhiin ci lañ xam ne kon buñ xamoon kat ne kii faatu na bu yàgg kon ne kat liggéey ñoom tabax yi ñu doon defar yëpp dañ ko àggale parce que tasaaroo nañ bu yàgg kon ba muñ faatoo rek ci lañu tasaaroo ku ne dam fa nga nekkoon nekk ci sab liggéey kon ci loolu kon ñu xam ne jinne xamut loo xamut jinne xañ na xamut loo xamut ci say mbir boog laa bëgg a wax waaye mën naa xam loo xamut ndax bokku leen environnement bu ngeen dund ci say mbir xamut ci loo xamut yow kon soo jàppee ne ñoom ñoo lay lijjanti ndax nga sa bopp parce que même ñoom wax nañ ko yàlla bi nekk ci sootul jinni wa annahu kaana rijaalun min al insi ya'uuduuna bi rijaalin min al jinni fa zaaduuhum rahaqa am na ay nit yoo xam ne ci dañ doon wéeru ci jinne yi jàpp ne ñooy defal seen mbir te fekk jinne yi ab coono lañ leen di teg rek dañ leen di utiliser rek ba ñu jeex ñu dem seen yoon waaye xam nañu seeni problème moom yàlla rek moom mooy ko mën a lijjanti te ku ne am nga accès sa borom ñaan sa borom kenn da koo terewul nga gis la ko ñaan sa borom ak jaam bi lu mu jàpp ne doy dina bu yëkkatee loxoom ñaan borom subhanahu wa taala yàlla may jur ngay daal ci kenn jàpplu ba seet la jël sa ñaar rakkaat jublu penku ñaan sa borom kenn moomu ko yaag ñëpp ci yam ñëpp ci am accès defal lu baax jiital ko ñaan sa borom saraxeel sa yàlla rek tax bu saraxe mukk nga dañ la ko digal bu ki dem maa gis kuy yor ab sarax di côté rek fu ne mu wër fa ndax sarax ba lañ ko ne nangam la sa nangam lañ ko war a jox muy wër fu mu ko jox ñëw ci man ma ne ko déedéet man moom du ma ko jël ndax duma ci ni la tegtal ne moo ko war a jël ab sarax ku ko soxlaa ko war a jël waaye amul mukk sarax bu naan la diwoo ko war a jël wala ku mel sàngam moo ko war a jël koo nekk taseer wala kuy bind wala kuy naan falak koyri seex buñ la ko waxee rek jàppal na yéen xërëm la mais du ab sarax sarax yàllaa koy taxa jóg nga génnee ko soo koy jox nga jox ku ko soxla koo nekk taseer rek boo génnee tëgal tam soxla ko xam nga ne soxla nga ko jox ko sarax boobu la yàlla di nangu waaye li ñu la wax ne rek maanaam jox ko ku yore seex kuy nàmpal
koy def sàngam koo ñëkk ta seet kuy liggéey ci bërëb sàngam tax di limité la façon ki ko war a jël jàppal ne lu ngir yàlla wala limité la lañ koy rey la ganaar gi na weexa na xonq wala ci na mel nii soobaa kon sarax boobu doonu tut lillah waaw kon leneen la loo xamante ni moom moo ci aju te loolu yàlla digalu la te rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sax yonente yëpp dañ doon saxal ne kenn ku ne daal li nga xam ci say mbir mooy li la yàlla xam ko qul laa aqulu lakum indi xazaa'inullah wala a'lamul ghayb du mu leen wax mukk ne magasin yàlla mi ngi samay loxo yi yàlla nox ma ko waxoon du mu leen wax mukk ne magasin yàlla mi ngi samay loxo ba lu waaye soxla ma jox la mukk magasin yàlla moo koy yoral boppam du mu leen wax mukk ne laa a'lamul ghayba xam naa li xew suba xaw ma ndax ba ko yàlla waxee defaral gaal moom Noox alayhi salaam bi mu nekkee ci nitam di wootee lu mat junni at ba yàlla xëy na ko defaral gaal dafa jaaxle ndax gaal nekk ci àll boo xam ne ci taw daanaka dafa wàcc ne la defaral ak gaal da nga jaaxle luy gaal ak pourquoi gaal wasna ay fulk mu jaaxle xamul kon gaal gi ko yàlla di defar loo luñ ciy def ndax àll bi am àll la ne ab désert la amatul taw te gaal moom ndoxoo ko tax a jóg kon ñu ne balaaj lu ko tax a jóg yàlla dina ko wala tuxaatibnii fi llaziina zalamu innahum mughraqun doog ko koo wax ak ne ñii yàlla daf leen a bëgg a labal kon mu xam ne kon ndox dana wàcc ndax fi yàlla bëgg a wàccee ndox ne wàccee ko nga ndox a ngi ci kaw ndox a ngi ci suuf ba gaal nga sotte itam noonu la demee ndox mi daa jógee ci suuf di jógee ci kaw di ball ci suuf di génn di sotti ci kaw kadaalika doon ab taw kon ci noonu la xamee ne bañ ko nee defar gaal doonte xam ne ne environnement bi mu nekk nii gaal moom tumuraanke na fi lool waaye fi ko defar loo gaal wax na ko après gaal gi lan la ci dem yonent yàlla Isa itam histoire am boobu ñu nekk li moom taxawee yamal qiyaam yàlla laaj ko ne ko a anta qulta linnaasi ittaxizuuni wa ummi ilaahayni min duunillah parce que yow yaa formé nit ñi ñu jël la yaa sa yaay Mariam def la ay yàlla comme ni ko chrétiens yi di waxee moom dafa weddi ba set ne loolu mosu ko wax dane la ma leen digaloon lan ma digaloon daa leen doon wax mooy la an abudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid baa fay ne daal lii laa leen doon digal nañ jaam yàlla day topp li ma leen digal loolu laa doon wax saa fa jógee na ba ma fa jógee na la xew sama gannaaw après xamatuma lu xew wala xew gannaaw après bañ di ko wooyee yàlla di ko wooyee yaaya moom yëgu yamal xeyaam la koy doog a yëg ñun sax yëg nañu ndax yàlla wax nañu kon waaye moom yëgagu ko sax kon loolu mooy wane ne kon ñoom it li leen yàlla doon xamal ci mbir yi rek loolu lañ xam kadalika ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi daañu ko laaj dara mu ne danaa leen toll te waxut insha allah wax yu dagg ci moom lu mat ay fan ba gannaaw bi wax yu wàcc yàlla ne ko buñ la laajee dara mukk nga ne danaa ko def lu mel nga teg ne insha allah wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha allah bu soobee yàlla rek ndax yàlla rek lay soob mbir yi doog a am kon yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu